karabini layeni murani waritara mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam di rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM ak Jolof Actu seen émission bu bees sax boo xam ne bi mbokk yi dañ ko jagleel ñi nga xam ne ndaw lañu tuddee ko pencum ndaw ñi tey nag ñu ngi ci am mbégte bu baax dalal ci Ibra Déguène Diop moom mooy njiital rassemblement des étudiants de Daara REDUCAT nga xam ne kuréel la gu ëmb ay étudiants yi nekk ci Daara ñoo am mbégte bu baax dalal ko muy émission bu njëkk nag ñu ciy dalal ndaw Ibra ñu ngi lay nuyu am mbégte bu baax dalal la. maa ngi lay fay di la sant Dame di la remercier ci invitation bi surtout nag émission bu bees bi nga xam ne ni mooy pencum ndaw mi nga njëkk ma ci dalal donc j'en profite pour féliciter leen encourager leen et di leen ñaanal aussi émission bi jëm kanam. ñu ngi lay gërëm di la sant waxtaan wi nag ñi ngi ko waxtaanee fii ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru chambre 59 alors ngir ñu daal di waxtaan ak étudiants yi gërëm ñi fi teew ñëpp Ibra Déguène Diop tey jii xëy na REDUCAT bu ñu ko tuddee nit ñi danañ gën a bëgg a xam lan mooy cosaan la lan nga ñu ci tënkal. en résumé suñu génération mën naa wax ne dañ ko fi fekk suñuy aînés ñoom ñoo ko créé woon donc bi ñu defee quelques recherches des années 94 avec docteur Baba Diop bi nga xam ne moo nekk hôpital Daara Mbayeen tonton Dayka docteur Dayka plus récent peut-être c'est avec les Idrissa Samb les Bounama Sall et autres donc je pense que structure bu yàgg la donc ça date plus de 10 ans que ñun bi ñu ñëwee à notre arrivée bi ñu gisee ne peut-être y a quelques problèmes gis nañ ne structure bi mi ngi commencé woon di suux di dellu ginnaaw raison pour laquelle très rapidement ci leen jóg pour mën a relever le défi reprendre les choses en main et donc yàlla tey indi ñu ba fii ba tey soo duggee ci université bi soo ne REDUCAT ñu yóbbu la siège du REDUCAT wala peut-être ñu wan la un membre du REDUCAT ndax lan suñu Pastef pour indiwaat mouvement des étudiants de Daara ci biir campus bi ci biir peut-être Daara wala fenn ak fenn. gis nañu ne depuis sax ba nga nekkee élève lycée xëy na nga nekkoon ci wàllu mouvement yi kon da nga ko yàggoon a bëgg na boo ñëwee université rek da ngay fexe ba jiite kuréel gi. waaw mën naa wax ne bokkoon na ci samay peut-être perspective. Je me rappelle en première ou en terminale sama première année terminale boobu Xadam moo nekkoon le président si je ne me trompe pas avec Abdou Aziz Niang un ami frère ñu ñëwoon def benn dotation de fascicule. Là j'étais très ému parce que Aziz c'est un ami d'enfance ma gis mu ñëw di ñu defal ay dotation donc automatiquement ce qui m'est arrivé en tête mooy am bac dem dugg ci structure bi donc ce qui a fallu bi ma ñëwee aussi. structure bi ñun ci lañ njëkk a laaj fan la toll nan lay doxee ñu daal ciy dugg pour mën a relever le défi donc je pense que samay ambition la woon yàlla def na aussi yàlla réalisé na ko donc j'en profite aussi pour remercier le bon Dieu par rapport à ça. d'accord Ibra Déguène Diop xëy na bu ñu nee REDUCAT bu njëkk dañ ci daa dégg étudiant Daara et environnant ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci diwaan bi parfois te ñu ci daa dégg élève am na ci léegi gisatuñ ci élève léegi étudiant rek moom ngeen ci amal lan moo ko waral. waaw je pense que loolu c'est pas un problème parce que le rassemblement des élèves étudiants de Daara et environnant peut-être ñun fekk nañ mu dañ parce que à l'époque AED la woon l'association des étudiants de Jolof finalement ñoom peut-être dañu am ay tiraillement ba indi REDUCAT bi ñun tamit bi ñu ñëwee ci lancé boobu la ñu fekk la ñu continuer néanmoins soo xoolee REDUCAT tey ni muy doxalee ni muy fonctionner nga xam ne environnement génn ci parce que soo xoolee suñu logement yi wala suñu activités yi wala peut suñu aide yi ñeneen ñi nga xam dëkkuñu biir résidé wuñ Daara ñu ngi ciy bénéficier wu d'autant plus que suñu logement yi soo xoolee la majorité je dirais dëkkuñu résidé wuñ biir Daara donc Daara dañ fa amee bac jàngee fa def seen cursus mais ci village yi lañ dëkk donc je peux dire que ne c'est pas une question peut-être amul le mot environnement rek bokkuñu ci non. discrimination boo xam ne am na ci. y a pas cette discrimination au sein du REDUCAT donc ñun day seex la ñu tuddee. ça dépendra tout simplement suñuy moyen daal fu mu toll rek ku ñëw dañ la mën a jàppale dañ la mën dimbale peut-être ci côté bi nga xam ne nii moom nga ñu demandé donc je pense que là y a pas de souci par rapport aux élèves aussi Daara lañ bàyyee ko fa lañ amee bac donc il serait nécessaire ñu rendre la monnaie. donc dañuy dem Daara wut fu yóbbu suñuy ndimbali nu mu néew ñu yóbbu ko foofu jox suñuy rak ñu préparer seen examen ñëw suñu demee vacances aussi dañ leen jàppale ay cours de vacances cours de particulier et autres donc lépp loo xam ne nii daal dana tax ñoom ñu préparer am une formation de qualité pour ñëw université ñun dañ ko def par rapport à ça. d'accord Ibra Déguène Diop 2015-2016 xëy na nga jël lenge yi remplacer ki nga xam ne kii mooy Modou Niang bi ñu la ko jox en tout cas ndax amoon nga yaakaar ne jox nañ la ko ci programme wala gestion bu am solo. la gestion de Modou Niang peut-être am na lu ma ci xam parce que doon naa ko fréquenter certes mais nekkuma woon boobu étudiant j'étais élève mais li ma mën a wax daal mooy ci li ñu ma expliquer mooy il était dans des situations difficiles pour mën a peut-être terminer en beauté seen gestion donc ce qui est plus intéressant ñun bi ñu yee dañuy tourner la page automatiquement tout ce qui est de 2012 2013 yooyu ñu nañ ko teg na la à côté donc ñu ubbi page bu bees avec une nouvelle génération jéem a xool nan lañuy indi ay perspectives ay yeneen envisager yeneen programme pour mën a jàppale étudiants yi seen aspect pédagogique et social je pense que ñoom moo di bi ñuy ñëw ma li ma koy tooñee à chaque fois cachet leen ma jox
donc bi ñu ñëwee ñun dañoo changé cachet bi sax d'ailleurs donc indiwaat leneen lu bees pour étudiants yi mën si jariñu en principe. cachet la jox donc amul benn fond de caisse boo xam ne kon bay na la ko. non même pas amul benn fond de caisse boo xam ne ni mon frère Mourou Niang peut-être ñoom jox nañ ma ko peut-être un discours moral voilà loolu la ñuy léegi keroog lors de l'assemblée générale qui s'est tenue à la faculté des sciences et techniques le 25 mai 2015. d'accord nga amoon majorité bi nga amoon tamit bi ngay xëccoo gars yi maa ngi koy fekkee xëy na boobu tamit jox na la gën na la jox njàmbarte goo xam ne gi xëy na doo mujjee poussé ba mu réer. même pas j'en profite même di remercier ñooñu parce que keroog ànd ak naag mbégte boo xam ne nii parce que j'attendais pas à ça vraiment ful bi yëpp jóg en plus je remercie le vice-président Malal Samba Ndaw un gars très courageux su ko neexoon mën a gagné naa ko donc dem toog na la nekk ci leneenam mais il l'a pas fait il a continué à travailler avec moi donc comme si c'était lui le président donc il y avait pas peut-être kii mooy président wala kii mooy vice-président non ñëpp ay membres lañu woon du RUDICAT il y avait même pas ay postes kii ak kii non l'essentiel l'objectif c'était de réussir la mission et je pense que tey yàlla def nañu je dirais pas mënuma tàgg suñu bopp peut-être l'assistance ou bien peut-être les étudiants danañu juger li ñu mënoon daal à la limite du possible def nañ ko et on espère peut-être faire mieux que ça. mais tey bu ñu bëggoon a xam lan mooy jubluwaayu lan mooy objectif li nga xam ne mooy RUDICAT bu ngeen ko sampee tey lan ngeen di gën a sukkandiku vraiment pour gën a taxaw yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci mbootaay googu lan nga ñu wax. soo xoolee RUDICAT nekkul activité boo xam ne ni c'est génératrice maanaam du def ay activités yoo xam ne lu koy may xaalis donc moom ci li muy dox mooy fexe peut-être def ay rencontres avec les autorités avec les bonnes volontés et autres au niveau de sa localité mairie jéem a xool nan lay fonctionner pour mën a jàppale les étudiants dans le domaine pédagogique et social parce que moom amul benn soxla lu dul taxaw étudiants yi ci seeni besoins donc loolu mooy premier rôle RUDICAT donc su ko deful rek RUDICAT a fait sa mission. pédagogie nga wax social mais xëy na loolu boo ko waxee lépp dana sukkandiku ci ay moyens yoo xam ne joxuñ leen ko woon léegi nan ngeen doon def ba am moyens yoo xam ne xëy na da ngeen ci taxaw seen naataango étudiants. à chaque fois li ma leen di wooye mooy les bailleurs de fonds du RUDICAT mooy les bonnes volontés wax naa la ko sànq na la suñu association à but non lucratif. bonne volonté yi mooy ñi nga xam ne ni tey jaar nañ ci structure bi nekkoon étudiant yàlla def dénk leen wërsëg donc ñoom. ñu dem di leen seeti ñuy dimbale seen astour 5000 1000 francs ak ku nekk la nga am discours moral activité physique ak loo mën am daal ci doole enseignants yi jox nañu ko donc je citerai pas de nom parce que liste bi bëri na macha allah ñi si jàpp bëri na les autorités politiques aussi y a certains qui ont réagi dem nañ seeti leen ñu jàppale ñu donc loolu mu nekkoon suñu fond au-delà de ça aussi si peut-être on se rappelle bien que la mairie de Dakar doon doter ay subventions les étudiants mais à titre individuel. maanaam loolu dafa am solo maanaam kenn ku nekk da nga doon jël sa wàll yow mii sax xam naa étant étudiant à l'époque daa nga jël sa wàll ay 20 000 francs wala 16 000 wala 15 000 donc ñun bi ñu ñëwee à notre arrivée donc on s'est discuté ñu xam ne peut-être séddoo bi amul sens serait mieux ñu dajale xaalis boobu noonu jéem ko def foo xam dina am solo donc ce qui a peut-être amené tey ñu am benn départ benn fonds boo xam ne permettre nañu ñu réaliser suñu quelques activités en plus satisfaire suñu quelques besoins. d'accord loolu sax coow lu bari am na ci xëy na danañ ci gën a ñëwaat mais ndax bi nga ñëwee tim xalaatoo ne xëy na tàllal sa loxo rek yomb na lool wala sax léeg-léeg nit dig leen du leen jox naka ngeen yaakaar ne yéen si étudiants ci boom ti mën ngeen a def ay yëngu-yëngu yoo xam ne xëy na da ngeen am lu néew lenn lu ngeen mën a demee seen bopp. waaw yëngu-yëngu yi duñ ko mën a def dans la mesure où comme li ma la wax sànq association bi ñun peut-être bi ñu ko teg suñu loxo dañ nañu carrément association bi dafa am ni muy doxee dafa am lu ko tënk donc lépp loo xam ne nii da koy def pour wut xaalis peut-être benn événement moo ci am te loolu c'est traditionnel la. mi soirée des étudiants à Daara donc chaque lendemain de la Tabaski peut-être foofu rek la mooy exception bi nga xam ne ni RUDICAT dina fa mën a jël xaalis boo xam ne ni moo ko liggéeyal boppam mais au-delà de ça mooy li ma la wax rek day dem ci bonne volonté yi autorités politiques yi peut-être avec l'appui du maire la mairie de manière générale donc ñu jàppale ñu pour ñu mën a def suñu activité mais quant à nag di tëgg ay lu mel ne ay activités kermesse wala peut-être leneen ak leneen non ñun RUDICAT peut-être mosuñu gis mu def loolu donc mënuñ ñëw ba tey bëgg changer programme bi bien vrai que le système peut-être de mendier là excusez-moi du terme dem peut-être tendre les mains ci devant les portes des autorités bien vrai que xaw na am tuuti je dirais pas inconvénient mais dina am benn problème benn astuce peut-être xam na laa xeetu je trouve pas le mot tu m'excuses mais serait mieux ñu dem fexe avec la mairie négocier ak ñoom parce que soo xoolee la situation a un peu changé soo demee dans toutes les localités du Sénégal mairie yi ñooy jël en charge leurs étudiants parce que lan la ay doomu seen i doomu localité seen i doomu gox lañ peut-être ëllëg ñooy jariñ seen ville wala seen commune
donc ñun pourquoi pas suñu mairie mënu ko def. Alors c'est raison pour laquelle ñu dem discuter ak la mairie discuter ak les étudiants ba am consensus par rapport à ça léegi loolu nag ndimbal nañ fekk loxol borom donc loolu tey moo tax bi ko bonne volonté bi ñu ko déggee xam ne ñun kat dañoo wañ suñu loxo jël xaalis bi indi teg ne lii la ñu am lu ci waaye dolli ñu jël donc loolu je pense que atu la. Jolof Actu mbokk yi ngeen di suivre ñu dal ci Ibra Déguène Diop président bu rassemblement des étudiants de Daara alors mais xëy na li nga def te ñun ñu bëri xëy na gisuñ ko woon ci président yi fi jaaroon ñu koy def bi nga ñëwee lu jëm ci subvention yi bourse municipale yooyu nga xam ne étudiants yi dañ koy am bi nga ñëwee xëy na wax nga ne ci biir waxtaan nga mais tey jii ndax amul ñu frustré wu ne xëy na ñun liñ doon am ñun am nañu logement buñ am nañu chambre université soxla wu ñuy jël suñu xaalis ndax loolu tamit consensus amoon na ci. Évidemment consensus am na ci parce que mënuma comprendre assemblée générale fal bureau mënul jël décision au nom de ses étudiants loolu en fait mënuma ko comprendre alors automatiquement ñun le maire bi ñu lay waxtaan ak moom par rapport à ce dossier def nañu waxtaan leen su ngeen jubboo y a pas de problème j'ai convoqué une réunion d'urgence école 4 la woon bi ñu waxtaan si bien vrai que loolu da nga amutoon choix wala da nga ñëwoon amoo loo def logement xëy na nga ne xëy na moyen boobu rek laa mën a def pour am lu ma loger nit ñi. non c'est loolu sa naataango yi nga xam ne ñoom nga remplacé doon nañ ko def te ñun daawuñu laal bourse yooyu. non attends c'est loolu c'est une question de responsabilité maanaam c'était pas facile avec les étudiants nga jël une décision de la sorte décision boobu jëloon ko yombut. suñu prédécesseur soo xoolee naata nga fi jaar yëpp jaar nañ fi ñoom wàcc bourse yi kenn ku ne di am bourse am yow nga ñëw bëgg a jël bourse yëpp def ko ci logement. xam nga maanaam mënuma comprendre ku mel ni maam Ousmane Wade wala peut-être un étudiant keneen ak keneen dëkk Point E peut-être ne moom am na fu mu dëkk wala koo xam ne ku mel ni daaw il est syndicaliste war na mën am fu mu loger nga ne kooku da nga koy jox bourse di bàyyi ki jógee Kër Mbaye Fall ki jógee Kër Massar voire même si bu xotaan pour arriver à l'Université Cheikh Anta Diop Dakar pour faire ses études tranquillement avec le système LMD qui est un peu difficile donc mënuma comprendre dans ces situations nga ne non da ngay bàyyi étudiant bi di sacrifier mel morom étudiant alors li ñu wax l'intérêt général prime sur l'intérêt particulier donc dañuy nekkoon ci contexte boo xam ne ni c'était évident que ñu wañ loxo étudiants yi sax mais ñu trouver un consensus au niveau du bureau donc la rencontre s'est tenue au niveau du bureau ñu dem vote la majorité a dit oui donc ñu defar un projet verbal defar PV déposer ko au niveau de la mairie subvention bi ñu jël ko indi ko wutee ko logement et je pense que loolu amul benn peut-être y a quelques étudiants qui disaient non mais li ma la wax rek c'est la démocratie comme dem nañ bureau voté na la majorité des membres du bureau voté nañ ne nañ jël xaalis def ko logement donc lu y a pas de souci et j'ai validé donc le PV. alors xëy na fii am rëq-rëq bi mooy ne xëy na ñoom bu ñu demee ba nga xam ne bii nangu nañ léegi ñu jël koppar yooyu yëpp mairie bi di leen jox ñu def ko ci logement bu boobaa nag ku logé wul bu ko defee mën naa yëkkati loxoom ne pourquoi ñu jël sama xaalis pare te logé mu foofu. attends là y a problème fekkoon ñu jox xaalis boo xam ne ni toll na noonu là y a pas de problème mais soo xoolee 16500 la woon ñun peut-être amoon nañ 127 et quelques ça fait 3 millions 400 et quelques je pense tu vois 3 millions 400 et quelques ñaari appartement lañ ci mën am même si amee ñaari appartement à la limite du possible def nañ li ñu mën appartement bu nekk dem na ba romb li mu waroon a jël plus de 50 étudiants parce que appartement pour les filles appartement pour les garçons avec même le bailleur propriétaire appartement bi yàlla dafa def mu nekk suñu kóllëre peut-être ak moom à l'époque mu waroon loger ñoom sidé ak affaire dañu wutal ay logement ak yooyu noonu donc ñuy continuer di dem ci moom ba léegi moo ñu permettre ñu def fa yenn nombre yi mais dem nañ ba dépasser nombre bi limite bi nga xam ne ni moom la ñu permettre woon ci appartement bi. soo xoolee au niveau du campus social doon nañu wut ay chambre ak nos maigres moyens nos maigres relations pour fexe loger étudiants yi donc je pense que c'est pas une question ne dañu jël xaalisu étudiants yi rek dañoo war a loger ñëpp non daara lu mu toll tey soo xoolee bi le président de la commission Bamba Diop à l'époque bi mu defee investigation il a trouvé plus de 500 étudiants venant de Daara donc ñun ñëpp mënoon loger loolu état sax mënu ko état sax il n'arrive pas à loger tous les étudiants du Sénégal waxuma laa ñun nga xam ne structure boo xam ne nii day sox nii rek di dem ak dem di critère de logement yi tamit xëy na ñoom bu ñu ko xamoon xëy na coow du ci am. non critère de logement yi c'était trop simple les nouveaux bacheliers sont priorité loolu je pense que y a pas de souci par rapport à ça parce que mënuma comprendre nga nekk en deuxième année ou bien en licence ou bien en master ne na association bi loger nga gis sa rakk bi doog a ñëw avec une tête novice xamul fi dara amul fu mu dëkk su wàccee boobu maraîchère wala téléphone la xaw ma fi université nga ne ko jël taxi nga ne kooku doo ko loger je pense que loolu xel nangu ko donc les nouveaux bacheliers les critères mooy les nouveaux bacheliers sont pris une fois que les nouveaux bacheliers sont dans de très bonnes conditions donc keneen ku ci xaj tamit ñu mën la ci dugal la ci sauf peut-être exception la règle parfois day am exception. du miir bi ci li muy joxe xëy na moo tuuti wala somme bi ba mënu leen a loger loolu lépp. tout à fait loolu c'est vrai j'en ai discuté avec le maire récemment pour une augmentation de subvention mais ba léegi toujours day am ay lenteur
donc ñi ngi ci négocier donc je pense que peut-être budget 2017 bi maire def na engagement ba pare amul augmentation donc peut-être budget 2018 dañu am yaakaar suñu defee pression au niveau de la mairie dañu am yaakaar ne subvention bi dañ ko mën a yokk parce que soo xool 3 millions matul dara ay plus de 500 étudiants donc yaakaar naa ne war nañu mën am plus que ça. bourse municipale yi tamit xëy na ñenn ñu dëkk daara léeg-léeg ñu toog na man sama bàyyi fa la dëkk xëy na ma ngay fay impôt ba pare boole woon ma ci yan critère nga mën a leeral na nit ñi ci lañ sukkandiku ba ne étudiant bi kat daara la dëkk wala xam fu mu dëkk ci environnement mais war naa mën a am bourse municipale. non en fait affaire bi c'est trop simple. mais loolu day indi ay problème ay kii daaral dëkk ak kee fee la ndoj la dëkk wala peut-être gulum la dëkk ça pose problème c'est une question trop simple maanaam am nga nekk nga daa def fa primaire ba am sa bac mu la considérer koo xam ne dëkkul daara une fois am nga sa bac daara ñu lay considérer daara nga dëkk même si soo fa résidé wul mais li ñu mën a jàpp daal mooy les nouveaux bacheliers ñooy priorité suñu ñëwee ñoom les critères mooy da ngeen ni sa photocopie carte étudiante photocopie carte d'identité plus caution bi nga xam ne ni mettre nañ ko en place. donc ñi njëkk a déposé ñooy priorité ku njëkk a déposé nag moom après ñu def select bi suñu defee select ba pare su desee ñu jël mais quant à kii fii la dëkk wala fële la dëkk non ñun doxewuñu woon noonu vraiment. kon ñaata logement ak yaata étudiant ngeen logé 2015 bi. 2015 bi logé nañ pour faire peut-être benn arrière bi ñu ñëwee 25 mai dañ ñëw mai juin juillet booy nekk en période d'examen donc moment boobu mooy li ma la waxoon cachet la ñu jox on s'est décarcassé pour am benn appartement fii nii ci wetu Abass Ndao bi. pour loger les étudiants qui étaient en période d'examen bi ñu paree ñu dem vacances bi ñu ñëwaatee nag ci leen am subvention bi bu jógee mairie plus lettre de bonne volonté ñu boole ko wut ci ñaari appartement donc ñaari appartement yi soo xoolee doon na jël plus de 50 personnes ça c'est trop plus de 50 étudiants pour chaque appartement donc je pense que ñun dem nañ ba romb li plus li ma la wax sànq chambre yi nga xam ne doon nañ ko am ak yenn place ci biir campus social bi pour mën fa loger étudiants yi. mais en tant que intellectuel tamit Ibrahima Déguène Diop xëy na xam ngeen ne xel ne koppar yi ñu leen jox muy xam bourse municipale ci ay impôt la jógee ndax tamit jëltoon ngeen soññ seen askan yi nga xam ne ñoo dëkkee daara ne leen tamit dee leen fay impôt ndax ci loolu ci la ñu mën a fay. évidemment loolu maire wax na ma ko ba tàyyi à chaque fois dafa ma koy tooñ daf naan ma yéen pourquoi pas du ngeen ñëw à daara jàpp ci liggéey ma ne ko si malheureusement suñu temps permettre tuñu ñu nekk daara lu bari mais loolu ànd naa ci ak moom parce que suñu parents yi dañu war a fay impôt dañu war a fay taxe mais nag peut-être que amuñ yenn peut-être kii bi amuñ benn culture bi entre guillemets pour ñoom daal dañu war a toog rek mairie moo war def lépp. mais en contrepartie la population de Daara war nañ mën a jóg fay impôt ndax impôt boobu tey seen i doom ci la ñuy jëriñu. donc ngeen day bëgg def ay marché Daara ak ñoom seen yooyu xëy na da ngeen leen wax gan ñun tam wax dëgg yàlla ah. non loolu y a pas de problème. bëgg nañ def ay quelques activités peut-être bien vrai que ñu jëm ci assemblée générale mais je pense que le bureau qui va venir dina ci jéem a travailler incha allah jéem a xool nan lay ñaaxee suñu waajur yi suñu parents yi ba nga xam ne ni dañ mën a def dañ mën a fay impôt wala ay taxes yi nga xam ne nii dinañ seen i doom dinañ ci mën a jëriñu en principe. mais gannaaw loolu it xëy na Ibrahima Déguène dinañ wax ne logement bi mais lan moo tax tey jii ku ne di wax REDUCAT dafa nekk ci crise xëy na amee ngeen bor dem nañ sax ba ne dañ ñu ngi lay waaj a porter plainte en tant que xëy na personne morale bu REDUCAT. mënuma comprendre na crise la ñuy wax man gisuma fi crise certes gestion boo gis dañu am parfois ay problèmes surtout xaalis moo xaw doy waar soo xoolee bor boobu lu ñu ko indil dañ dem nekkoon ci moment bu difficile foofu mën naa fa tudd crise mais ay situation la woon rek. bor bu toll ci ñaata par exemple. bor bu toll 500 000 francs à hauteur de 500 000 amoon nañ ko borom appartement bi mais foofu j'en reviens ma ne la ci appartement bi problème appartement bi la woon. parce que appartement bi ñu ko defoon benn contrat 6 mois mais biñ defee 6 mois yi malheureusement avec le calendrier universitaire qui s'est un peu chargé wala dañu duggante ba nga xam doo xam kii mi ngi jàng doo xam kii mi ngi tëj. am na élèves yoo étudiants yoo xam plutôt dañu waroon dem vacances ñii war a tëj ñii war a def examen donc contrat bi jeex na borom kër gi nee nañ génn ñu ne ko non étudiants yi mënuñ génn parce que ñi ngi def examen ku mel fac droit ku mel FASEG tëjuguñu ñooñu soo leen génnee fu ñu jëm. mënuñ liggéey ba toll fii nga naan étudiants yi dem ci mbedd mi ba fanaan war def seen examen dans 1 mois donc loolu moo indi tey bor bi léegi nag ñu jël en charge doon def ñu ne ko léegi ce qu'on va faire dañuy yokk contrat bi quelques mois pour couvrir étudiants yi nga xam ne nii tey ñu ngi def seen examen loolu on a pris le risque lañ jël maintenant nag sol suñu daal dugg ci bonne volonté yi di taaba lu ñu am ñoo versé ko mais malheureusement matul parce que doon nañu wër suñu wëree ay promesse la doon am ñu doon joxe affaire bi matul donc loolu moo indi tey dette bi.
mais ndax yaakaar nga ne xëy na kilifa yu Jolof yëpp du ma jàpp ne xëy na amul xaaj amul seen ñëpp ñi nga xam war ngeen a seete ngeen leen pour ñu dimbale leen mais lan moo tax ñuy bañ a réagir. xam naa ne daal li ma mën a jàpp peut-être bi ma juddoo yàggul de mais mën naa wax ne ñi ma daara ku ma fa seetul soo ne benn doon a ñaar sama liste bi bon naa la ko sànq da ngaa tiit ñun kuy doog a dugg suba sax su ne ñu na toq suñu nopp rek ne Dame Ndiaye mi ngi liggéey fenn ñu soo suñu daal ne la doomu daara yi léegi nii ay étudiants lañ am nañ problème nangam loo ci mën nga def ko soo ci mën mais soo xoolee maanaam gars yi doo comprendre daal xaw ma seen poste moo diisul xaw ma peut-être pour yan raison moo leen di tax duñ mën a jàppale peut-être les étudiants. mais xëy na am na ñoo xam ni moom da nga buñ joxewut da nga xam am na foo ko teg mën nga yaakaar sax xëy na am lu tax mais am na ñoo xam ne xëy na buñ joxewut ba tey nii te waxuñ la explication tamit mën naa am problème. ñu bëri promesse lañ ñu def surtout les politiques recevoir nañu à 2 reprises. mais ndax loolu jotoon ñu koy leeral parce que xëy na ñu naan Ibra Deguène Diop xëy na kilifa yi jox nañu ko mais moom moo indi. ku mel ni maître Ka il nous a reçu recevoir na ma 2 fois dans son bureau avec ak cabinet def ñu promesse jusqu'à présent il n'a pas réalisé tey peut-être man mën naa wax ne kooku tey suñu jàppale woon rek yenn problème yi duñ ci nekk. mais mu jàppale au nom de quoi par exemple doomu Jolof wala lan. non ay doomu daara lañ moom il est autorité politique yàlla dénk na ko mi ngi yor poste bu baax am na teraanga tey ay doomu daara ñi ngi ci situation nekk ci difficulté nga xam ne ñoo war a jël relève suba ñooñu war nga leen mën a appuyer à plus forte raison que ngay def politique man en fait loolu dama koy à chaque fois mënu ma comprendre ñoom su moment politique ñëwee ñu dem daara jël suñu parents yi utiliser leen en revanche mënuñu fay seen i doom yi nga xam ne tey ñu ngi nekk dans des situations un peu difficiles un peu critiques suñu parents yi tey ñoom waroon nañoo xool ci loolu sax parce que tey ñoom su moment politique ñëwee ñu dem daara sonal leen ci naaju tàng bi yuuxuloo leen tàcculoo leen tu vois donc tey seen doom yi nekk fii Dakar suñu demee tàndal leen la amee ñu banque seen loxo wala peut duñu leen sax recevoir. wala ñu n'est pas le seul peut-être moom xëy na bu ngeen ko indexé en tant que président conseil départemental bu Linguère mais. indexé wu ma ko de indexé wu ma ko mais dama la mën a xamal tey ku mel ni Cheikh Sidi Ndiaye aussi il nous a reçu promesse la ñu def gisuñu ko ku mel ni Ali Sala Diop il m'a même pas reçu moom téléphone la ñu wax fa lañ yem béréb boobu moom tamit téléphone la ñu wax fa lañ yem tu vois fii daal li ma la mën a xamal lu ci gàtt pour concernant les politiques ñi nga xam ne tey. yàlla dénk na leen teraanga ci nguur gi Samba Ndiobène jàppale nañu là je le dis haut et fort le ministre Aly Ngouille Ndiaye jàppale ñu tu vois Bounama Sall jàppale nañu donc mën naa wax ne ñooñu tey ñooy def activité politique. ñeneen ñi leen jàppale nar ngeen koo xeex wala nu ngeen ko nar a xeexee. ñun nekkuñ fi di yàq deru kenn wala sama maam daana wax. nit ki bu ko mere ci alalam tu vois peut-être ñoom am nañ ay raisons yi tax jàppale wuñ ñu je m'en limite là mais li ma la wax peut-être j'aurais bien aimé. ñu jox la explication. non pas explication sax man dama gis ne seen doom ñoo fi nekk di jàng ëllëg war na jël relève bi war na la mën a appuyer man loolu la yaa affaire bi yaakaar naa loolu la. donc am na ñoo xam ne nii nag jàppale nañu peut-être les bonnes volontés bëgguñu tudd seen tur mais politiciens yi tax ma kii si ñoom dafa am benn loo xam ne droit la peut-être wala devoir. je dirais devoir la vis-à-vis des jeunes de daara wala vis-à-vis de leurs enfants de leurs neveux de leurs nièces mais vis-à-vis des étudiants mais nag ñi nga xam ne ni jàppale nañu wax naa la si bari na macha allah mais defuñu politique ay nit ñu baax lañ rek yor seen teraanga di suturlu jàppale ñu si. mais est-ce que tamit da nga parce que ñu benn terme bi xëy na ñu bëri dañ jàpp ne Ibra Deguène moom ak ab bureau def nañu ay manifestation moo xam Magicland kenn ko ne dafa cher jël yóbbu monument de la Renaissance xëy na ngeen pasare xaaj bi même boo nekk économiste xëy na am na ñu nekk ay économistes yoo xam ne xëy na la ñu am ak ñoom. le trésorier il est économiste. Fasek la nekk je pense que ak am na yenn membre bureau yoo xam ne ni ay économiste lañ mais en fait. mënuma jàpp ne dañ pasare xaalis bi parce que le rédicat dafa tolloon foo xam ne nii il fallait que ñu réveiller ko parce que da doon nelaw en résumé le rédicat da doon nelaw il fallait ñu ñëw au syndicat. léegi mooy cakaay dem Magicland dem. non Magicland bu ko tuddee cakaay c'est un peu. dafa bakk na de xëy na non cakaay c'est un peu péjoratif. dañ tolloon foo xam ne nii parce que dañ ñëw bi ñu ñëwee rédicat gëj na def rassemblement soo xoolee avant même 72 heures yi. la commission féminine appuyé nañ ko mu def demi-journée te loolu musul am parce que jàppoon nañ ni jigéen daara tey luñ toll ci université Anta Diop Dakar war nañoo dajaloo sax toog benn 5 minutes xamante relation boobu noonu. mais loolu c'est quelque chose parce que ëllëg mën nañu gisante feneen jariñ sa morom kenn mën na jël kenn héberger ko tu vois parce que ñoom soo xoolee que seen demi def nañ fa ay affaire yu genre parrainage affaire yu ay jumelle affaire yooyu noonu jumellage tey. koo nekk kii yam marenam da nga koy jéem a gérer ci benn côté bi di ko jàppale tu vois donc loolu am na solo donc yaakaar na loolu du question de cakaay au-delà de ça mais daara tey def benn moment la am muy 72 heures
ci Ndakaaru man gisuma fi daara tey def benn manifestation à Dakar yoo xam jolof dañ fi daje wala gëj naa ko dégg alors ñun on a eu l'occasion de le faire. loolu am na importance 72 heures yi ngeen koy def Ndakaaru. Pourquoi pas mais ici au fait c'est pour vendre l'image de daara en principe. C'est pour vendre l'image de daara au sein du campus au sein du milieu universitaire soo xoolee tey sànq bi ngay ñëw en cours de gis nga fi étudiants yi ay facultés yoo xam ne ni tey ay amicales du moins issues de différentes localités di def ay activités wala peut-être ay propagande pour lan pour vendre seen dëkk pour wan na ñoom ñooy doomu Mbacké wala ñooy doomu Diourbel wala ñooy doomu Kaolack wala ñooy doomu Ziguinchor gis nga waa Ziguinchor ni ñuy def fi ànd bi ñu def booloo mais loolu daf ñu doon dooleel 112 heures daf ñuy permettre ñu gën a booloo gën a doon benn pour mën a ànd pour mën a suqali suñu dëkk ëllëg wala peut-être pour mën a wane suñu bopp wala fii duñu fi am benn difficulté. université loolu la laaj. oui mais xëy na ñun moom war nañu mën a jàpp ne. non université dafa laaj ngeen booloo ànd di def ay activités di permettre ñeneen ñi xam ne kat dëkk diw mi ngi fii seen i doom ñi ngi fii di jàng di buuxante ci faculté bi pour am ay diplôme comme ñoom ay lijaasa pour mën a bokk sur les 10 décideurs de ce pays. mais xëy na ñii ñu waruñu mën a jàpp ne xëy na yàq ngeen xaalis bi. non même pas du question de yàq de xaalis du question yàq xaalis excusez-moi soo xoolee 72 heures yi lañ ci def wàcce kaami lañ ci def di jéego ñi nga xam ne jiitu nañu mooy suñu frères yi en l'occurrence monsieur Mbow Ali Mbow Lam Tooro ak notre frère Sidi Mbow ak ñeneen tu vois mais loolu yàq xaalis la. loolu du yàq xaalis qu'on se dit la vérité quand même au-delà ñi ñëw lan match de football. Magic Land bi ak. monument de la Renaissance. c'est-à-dire Magic Land je veux même pas entrer dans les détails Magic Land c'est pas un coût assez élevé bi ñu ko yaakaaree. non même pas non mënuma wax somme bi peut-être suñu demee ba assemblée générale le trésorier ñoom dina ko wax. mais li ma la mën a xam mooy question yàq xaalis lañ fa def vraiment à vrai dire Magic Land defuñu fa benn yàq xaalis c'est juste que nekkoon nañ ci période boo xam ne nii. bientôt le Ramadan ñu war a def 3 4 5 juin 72 heures mën naa wax ne peut-être moment boobu noonu week-end boobu noonu si la amical yi bëri doon def 72 heures yàlla xam na ne bi avant ñi am Magic Land c'était dur parce que dem nañ fu nekk fii un DSS un TS fu nekk pour wut salle mënuñu am cette salle duñ dem ba Grand Théâtre dafa def ay 72 heures toi aussi. xëy na ñaari minutes moo ñu dese Ibra Déguène Diop mais xëy na li ñu mën a wax tamit mooy lu jëm ci seen assemblée générale bi parce que bi ñu door yaa ngi xëy na ŋàññ ne ki nga xam ne ki moom nga wutu di Modou Niang jox na la xëy na ab cachet rek la jox mais yow itam jamono ji nga xam ne ji moom nga bëgg a def assemblée générale te leer na ma boo mooy duutoo présenté waat ndax tamit du ne xëy na dafa nekk ci jafe-jafe nga bëgg koo joxe gaaw. non bul wax jafe-jafe loolu di kat nekkul si ay jafe-jafe amoon na benn période boo xam ne loolu day am. mais ay étudiants fii nu ba si dee kenn loosiwul léegi nga ne amul ay jafe-jafe nga bëgg koo joxe comme ça. non c'est-à-dire soo ne jafe-jafe comme si bureau bi dafa nekk ci ay problèmes yoo xam ne nii problème yu métti alors que c'est pas le cas nit ñi peut-être dañoo xamul maanaam la gestion la nit ñi comprendre comment ça fonctionne le RUDICAT mbir nag soo comprendre. mais étudiant nu bés lii lay déglu gën ñoom am fu ñu loosee ñoom. ñu ngi doog a ñëw nous sommes au mois de janvier mais nouveau bachelier dañu fekk aussi ñu am ci benn phase bu ñu nekkoon maanaam doog a pare peut-être benn année tu vois maintenant nouveau bachelier janvier. affaire bi ñun waroon nañu âgé peut-être après mois de mai bi juste mais malheureusement problème de temps âgé wuñu donc âge bi dafa am retard ñu ngi ko programmé au mois de février le 4 incha allah nouveau bachelier digg nañ ci ñëw nañ ci période boobu noonu ça ne veut pas dire que dañ leen ignorer non loin de là képp koo xam ne nii peut-être am nga jafe-jafe ñëw nga envers nous dañ lay orienter nouveau bachelier bu dox ñëw si ñun dañ la orienter bien vrai que aussi tamit ñun dañoo war dem jëli leen. gàttanu leen yóbbu leen peut-être dans des meilleures conditions mais da nekk situation boo xam suñu leen jëlee amaguñ fu leen def maanaam amaguñu logement parce que la subvention bu war a jógee mairie moom la ñuy xaar wax naa la ko sànq la mais def na engagement bi père moo ci des père su décaissé le président de la commission sociale mi ngi woon daara ay activités yu mu fa doon def donc on la mettre en rapport ak ñoom nga xam ne suy ñëw dina indaalu xaalis wala ba Lamine Gassama dinañu indil xaalis bi xaalis suñ ko indee nag donc tombeeg ñu dem assemblée générale le bureau qui va se mettre en place jël xaalis boobu noonu wuteeg ay logement jël ay nouveau bachelier commencé liggéeyam def ni ñu daan def. du ngeen leen wàccee caisse vide. non même pas là je n'ose même pas le faire même su subvention bi génnul woon je n'ose même pas bàyyi fi caisse vide. alors mais xadar bi nga amoon bi nga avant laata ngay doon président bi tey jii benn mandat nga am rek nga bëgg gaaw joxe léegi lan moo ko waral. waaw soo xoolee lépp loo gis temps la rek. c'était tout juste je dirais pas pour marquer notre empreinte mais dama yaakaar ne soo tollee ci benn mbir def nga ko. am nga peut-être loo ci doon yaakaar am nga ko ci. aw tur nga ci doon wut am nga ko. non même pas yàlla mooy maye tur yàlla mooy maye tur yàlla mooy maye daraja yàlla mooy maye lu bari lépp yàlla moo koy maye sax pour à vrai dire donc c'était pas une question de tur c'était tout juste man amoon naa peut-être yàlla mayoon na ma am benn volonté bi pour mën a liggéey ak samay morom
pour jàppale leen. léegi amatoo volonté bi. non si je reste et demeure membre du RUDICAT. mais doo présenté waat. non je serai pas candidat. pourquoi. pour beaucoup de raisons. déception nga am ci mbir mi. non loin de là déception nit ñi nañ wax mënuma juger sama bopp wax naa ko sànq saa bu du faute boppam en principe l'essentiel nañ bàyyi assistance bi ñoom peut-être wala étudiants yi. dinañ juger le bureau mais daal li ma la mën a xamal. mooy y a des étudiants plus compétents que moi danañ ko ñëw jël suñ ko jëlee liggéey faire plus que nous. te loolu lañ xaar si ñoom. ñi nga xam ne ñi xëy na tey bëgg nañoo wuutu la ci li nga xam ne moom mooy RUDICAT tamit xëy na am na ay critères. bon critères yi c'est déjà établi par j'en profite même pour remercier Mamour Ba moom lañ chargé moo nekk le président de la commission électorale pour plus de transparence ñu def benn commission électorale boo xam ne Mamour Ba suñu frère un ancien membre du daaw moo ko organisé woon ren noonu la ko waxaat pour mu organiser waat en collaboration avec tous les anciens du RUDICAT. bu njëkk yi dañ naan xëy na première année ngay def waroo ko mën a diriger wala yaa ngi master waroo ko war a diriger xëy na loolu bu leeree léegi dana leer. non critères yi peut-être mën naa ci anticiper ñiy doog a ñëw nii de 2016 2017. ñooñu mënuñu nekk membre du bureau d'autant plus pour wala nekk président du RUDICAT mais à part ñooñu comme ñoom ñi ngi doog a ñëw xamaguñ sax ñu teg seen tànk mënuñu nekk membre du bureau waxuma la ak nag président donc à part ñooñu kenn ku bëgg am na volonté am na yëg-yëg gis na ne moom war na mën a def plus que nous moom mën na ñëw présenter candidature am loolu y a pas de problème. ñu ngi lay gërëm di la sant. waaw di la remercier di la ñaanal aussi liggéey bi gën a yokk gën a barkeel donc à chaque fois que ñu soxla da nga ñëw tànn ñu sa micro ñu wax suñu soxla. bien vrai que Ndiaye nga sant nag jàmbaar nga ko ak ñu lay ñaanal émission bi tamit di ñaan mu gën a kii. ñu koy gërëm mbokk yi di ko sant bu baax Ibra Dégane Diop nekk président bu rassemblement des étudiants de Daara ñu koy gërëm di ko sant mu nekkoon mbokki seen émission pencum ndaw ñi ci Jolof Actu ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen jox dox daje beneen jamono ak beneen ndaw ci pencum ndaw ñi jàmm ak jàmm. tabalde ji koy ndilli njaay ni jàmm day ma gane